la wala ci sen digënté ñom ñaar ndaysan sa ci sangi non ni ñew chaatu yaayam bébé jeex jamm ndaysan fatou wala ngay amal journée mu tolni sa ci sangi non ni ñew ndaysan drapeau commissaire bu satiès no def satiès ñew ndax nak drapeau bi commissaire bu satiès li nga tuddé atu balla gay da teug bobu lepp combat yaayam bébé jeex jam ndaysan chatu yaam mo ngeemul wex li bébé jeex jam oh bébé jeex jam dana chatu yaayam bébé jeex jam dana chatu yaayam bébé jeex jam dana chatu yaayam dana ko jël bu reuy ndaysan ba jowe ngi nonu sama waji ñew and ak ndey sous da ko tay da nga ñew indi sa mbeur bu wara beure grand combat bi ndey sous ay nonu ak baye job ndey sous mo wara beure ak ki nga xamni modi bébé assurance bébé jeex jam dal na ki nga xam modi jatu yaam ndaysan coy lamb coy lamb Lambu sajina, lambu sajina, bulambu sajina, barma wap cakewba. Lambayani jan, lambu sajina, lambu sajina, lambayani jan.